asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si. Maguette Ndiaye laa tudd donc maa ngi dëkk Sam Sam 3. Moustapha waaw sama xarit la donc ñoo nekkandoo woon fii xale yarandoo ci koñ bi màggandoo ci koñ bi daal lépp ñoo ko defandoo daal ñooy ànd ñu nag moom. tey jii ndax mën nga ñu ñëwalaat ci mbir bi nu mu demee. waaw mbir mi ni mu demee mooy ni ñu ko yëgee rek loolu lañ koy expliquer quoi parce que tafa Moustapha ñëw na fekk ñu fi ñu toog ñoo bokk di ànd ñooy bokk fréquence quoi après mu ñëw donc tàgguñu ne day ñibbi jënd lu muy jënd ba pare dugg ci mbedd bi fekk mbedd bi dafa lëndëmoon nag quoi après ba mu duggee ci mbedd bi bay waaj a yegg seen kër ndakata rakk ji toog na ci ruq bi di ko xaar fekk mbedd bi dafa lëndëm mu féete ko ginnaaw jam ko quoi après balaa ñu ko jël ba koy évacuer donc ci la ñàkkee bakkanam ci yoon bi noonu la demee. li mu nekkoon problème bi lan moo tax ki nga xam ne mooy rakam ko ci mbedd bi pour jam ko. waaw donc comme ni ñu ko waxee donc comme que dem ay problème de famille la amaana mën nañ cee bañ a sori quoi mais l'essentiel mooy daan nañu ay problème yu ndaw quoi Tabaski mi nga xam ne mooy suñu xarit peut-être parfois daan nañu expliquer problème ak moo rakk ji mais bu saana ñëw dañ koy defal comme ay problème de mag ak rakk la moom mooy mag donc moom mooy wàccee boppam rek xam nga gérer lu mu war a gérer quoi daan nañu am ay problème yu ndaw nag quoi mais nag gën nañu am problème franchement parce que gën na ñëw di ñu wax di ñu expliquer problème moo rakam daal mais gën nañu am problème ci ñu ni mu ñu ko daan waxee gën nañu am problème ñoom ñaar mais xëy na tey lakkari ji kay moom moo bëgg a def li muy def rek ba faat bakkanam daal. dañoo am problème est-ce que depuis boobu maanaam avant mu koy faat dañoo am problème ci fan yooyu noonu ba tax moom mu def li ni mel. waaw fan yooyu wax dëgg yàlla ñoom bu su ma nee mosaan am problème Tabaski daan nañu du ñu ko wax mais nag fan yooyu wax dëgg yàlla. gën nañoo expliquer problème ak moo rakk ji kon donc lu mu ñu wax rek loolu la ñu musaana jàpp ko parce que musaana problème ñun dañ ko daan ñëw moom la ñuy waxal mooy suñu xarit parce que kee seeku ñëw moom dara quoi moom lañ daan waxal conseiller ko waxaluñ ko war a quoi mais gën nañoo dégg franchement problème moom ak rakkam wax dëgg yàlla gën nañ koo dégg parce que musaana am ñu dañ ko daan yëg voilà dañ ko daan yëg kon mooy nag gën nañoo am problème ñoom ñaar. ki nga xam ne mooy rakkam moom ay genre nit la woon. waa rakam franchement fréquenté wu ma ko te tey su ma doon wax du ma am lenn lu may wax ci moom parce que sama xarit la ray du ma am lu kàddu yoo xam ne dama koy jëmale ci moom parce que def na lu ñaaw ki nga bokkal ndey bàyyi nga ray ko noonu kon am na loo xam ne man mu metti ma man jukkoom lu bari xaw ma ko ci moom parce que sama morom rakk la sama rakk lay maaseel kon xaw ma ji moom lu bari parce que du ma ko nuyu c'est que ñu jenn relation yi quoi. magam laa amal jàmm magam laa mës a àndal te magam lañ daan àndal fépp daal kon magam laa xam daal ci moom laa mën a wax. léegi nag nga wax ci ki nga xam ne nag moom mooy magam di sa xarit. waaw Moustapha sama xarit la donc ñoo àndandoo ba ñuy xale ba ñuy mag amaana moo ma mag sax mais daf ma jël rek bëggal ma boppam taf ma ci wetam sama mag lay àndal mais man dama ñëw nekk seen rakk jóg seen biir di ànd ak moom mu bëggal ma boppam trop lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo. ma yab ko ci gars yi ñi muy àndal ñoom moom laa ci gën a yab wax dëgg yàlla ñu nekkee bu rafet ci koñ bi boobu ba léegi entraînement lépp photo ñu ànd ma moom yëpp lieu d'entraînement lañ nekk wala ñuy dem xew wala ñuy dem ay leneen ak leneen loo xam ne moo xew ci àdduna lépp lu ñuy def ñoo ko defandoo mu nekk sama mag mu nekk ku baax mu nekk ku jàmbaare ku nangoo liggéey ku am jom ku jàmbure ku bëri kersa Tabaski bu ma doon wax tey si moom tey jii kenn du fi jóge wallaahi parce que jàmbaar la ñàkkam lay dundee loo foo ko fekk mi ngi lieu de travail wàcc na liggéey dem na entraînement mi ngi sa ñun dem na ñibbi seen kër amul feneen programme fu ñuy def programme ñun ñoo fay ànd bu ñu amul fenn fu ñu dem mën nañoo toog nekk ci une fréquentation mais rey na jàmbaar rey na ko am jom rey na ko am fulla rey na koo xam ne ñàkkam la doon dundee muy Moustapha Sy amul ak kenn problème loo ko wax mu ne man damay soulager rek muy mag ak muy ndaw ku mu fekk bëreeg yow boo xoolee ci xar kanamam sax nga xam ne kii jàmm moo nekk ci kanamam bëri na cëfar nag bëri na kii mais wallaahi bu ci paree rek pare na ci boo waxee man sama xol dara ne aussi wallaahi kon Moustapha ku baax la Moustapha ku jullite la loolu daal xam naa ko ci moom parce que man xamal naa ko lu bari ba liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey nit sax ki nga xam ne moo sës si man su mosoon a soxla liggéey bi nga xam ne moom la maçon bu muy def wallaahi moom rek laa fay yebal wala moom laa jël ànd ak moom yóbbu ko fa ndax xam naa ni loo ko jox dina ko liggéey te borom jom la te bu ci paree di nga kontaan ci lu mu la liggéeyal wallaahi.
waaw kàddu yu mën a déggante bis boobu maa moom gise nañu yàlla xam ne bis boobu man place laa yor quoi di jaay téléphone dafa ñëw ci bëccëg bi ma koy réglé téléphone am di ko installé lu ma ko war a installé lépp boobu lañ mujjee gisante ba ci guddi si seen laa am ci moom te ba ma ko séenee donc dafa ñëw ci poliso bi jënd li muy jënd maa ngi ko séen après si laa ñëwee fekk ko fa mu tàgguñu après dem ñibbi ba mu ñibbee daal li ci ruq jàdd ci ruq bi après daal foofu la ko raq ji defee lu muy def ba ma ko mujjee gis daal ba may daw si fekk naa ba may daw si rek la fekk ñu koy dugal ci oto bi di ko yóbbu foofu laa ko mujjee gis daal. tey jii yan image wala yan séquence nga yéen ñaar ngeen dund yenn yoo xam ne marqué na la ba tax tey jii bu ñu la nee Moustapha séquence yooyu noonu ñooy ñu ko ñëw sa xel. wallaahi su ma la wanoon sama téléphone. kaf foo ak ree rek laa dund ak moom. ay bëre yu ñu doon bëreeg lépp bu ñu musaan nekk entraînement lu ñu doon defandoo ma ak moom photo d' entraînement yi lépp boo paree mën na la ko envoyé lépp li nga xam ne jàmm la lépp dund nañ ko ma ak moom photo d' entraînement yeeg bëre yoo xam ne dañ ko daan bëre mu may daan ak yëpp wala ñu xam a jaxasoo nga xam ne kon ci jàmm laa seek ak moom lépp loo xam ne ci image gardé naa ko parce que sama nit la sama xarit la sama genn wàll la sama lépp la daal moo tax franchement ay yoo xam ne ay souvenirs yoo xam ni yu marquante daal am naa ko ca lu baax lépp ay souvenirs lu baax na nag am naa ko sama diggante te mi ngi sama téléphone wala lu baax rek laa am ci ay souvenirs ci moom daal franchement. waaw sama kàddu gu mujj mooy di leen remercier aussi yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw fekk ñu fi ci koñ bi di masaw waa koñ bi di masaw paa yi nekk si jàkka ji di masaw papaam bi nga xam ne mooy imaamu jàkka ji ak ay xaritam di masaw waa Sam-Sam di masaw ay xaritam ñi nga xam ni taxawaay nañ ko taxawaay bu rafet démb li ci war lépp démb dañ koo def démb lañ ko rob si armeelu Cerno Njaay li ci war lépp ay xaritam wallaay taxaw nañ ko jàppal ñetti fan yi nii kenn xëyul suba ngoon ñi ngi dem hôpital di jaabante démb ay xaritam ñi nga xam ne yor nañ ay oto ñi yor moto ñi yor leneen ak leneen ñëpp am nañ seen i moyens ba ñu lijjanti papier yi sonn ñu benn yoon Tapha nee naa la ay mbiram du jafe ay mbiram du jafe yàlla xam ne démb ba ñu xëy di ko lijjanti yàlla dafa sotti lépp te démb dimanche la woon muy nekk xam ne jour boo xam ne nekkul jour ouvrable ñu lijjanti lépp ba lépp sotti kon ay xaritam taxaw nañ ko ni ñu ko war a taxawoo muy ay xaritam muy ay dëkkandoom muy ñëpp daal def nañ ci jëf yu rafet di leen jaajëfal di leen xam ni li mooy dund dëkkandoo bu nekkee ci métit da ngay ñëw nga masaw ko def ci li ci war taxaw ni nga ko war a taxawee di remercier gars yi si jàpp ñëpp ak suñu benn xarit bi naan Abdou Samad wax dëgg yàlla mu taxaw ñu taxawaay bu rafet ba démb daal papier ñu war a lijjanti lépp sotti kon métti na mais lu métti yàgg na ci àdduna kon dañuy sant yàlla xam ne suñu borom moom moo ñu ko joxoon moom moo ko jëlaat kon dañ ko koy sante bu baax a baax